asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi xarit yi soppe yi noo ngi leen nuyu te di leen siyaara ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen waxtu wu jot tabaarkàlla ci weeru tedd wi di saxu ramadan al mubarak tabaarkàlla tey jii ñu dellu seeti di sant yàlla sunu borom tabaaraka taala mi nu may nu dellu si ànd koog yéen di nuyoo ko sargal Serigne Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér li mu yéene liggéeyal Serigne Touba defe ko ni mu ko soobee yàlla dëbb nu kàttan may nooy di xéewal nu ànd koog moom barkeb Seexul Xaddiim nu jekku ndigal ba kenn doonu ci man nuy nuyoo ko siyaar ak a sargal Serigne Cheikh Jëm Fall Babul Mouridine di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu murid mu defe ko ni mu ko soobee yàlla dëbb nu kàttan nu ànd koog moom jekku ndigal ba kenn doonu ci man di nuyoo ko siyaar bu baax mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk tabarkàlla ci jataay bu tëdd bi ñu baaxoo ànd ak yéen mu mel ne tey noo ngi ñëw wëlbati ko àndaat ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne xam naa ne yéen a ngi ko doon xaar fa tabarakallahu muy fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Abdou Diop tabarakallah al imam mu war noo indil barkeelu indil nu ay tomb yun mën a barkeelu ci sunu maam ju baax ja maam Cheikh Omar Diop di ko ziyaara bu baax di ko ndokkeel ci jàppande gi Diop sang ndax wax dëgg yàlla xat na lool ci koor gi ci moom waaye teewul mu ñëw ànd ak ñun jotaay bu tedd bi fa tabarakallahu xam naa ne dañuy nuyoo rek waaye noo ngi koy dugal léegi ndax mi ngi ci yoon wi ñu bàyyi ko mu defar plateau tubaarkàlla ba buñ ko jëlee rek tubaarkàlla day fekk mu jekk ci waxtaan wi fa tubaarkàlla waaye noo ngi nuyu ak ziar mbokk taalibe yi di xaarandi ñëpp di leen wax ne nag jotaay bi seen jotaay la fa tubaarkàlla lu ngeen ko gën di teewlu rek muy gën di am solo ndax tey bisu barkeelu la ndax wax nañ ne boo dee waxtaanee gaa yu baax yi yërmande yàlla day wàcc fa tubaarkàlla te soxla woon nañu ko lool ndax toll nañ ci jamono boo xam ne ñun ñëpp ñoo ngi taatan yërmande suñu borom. fa tabarakallahu kon tey jii nu war a waxtaane sunu maam ju tedd jooju nga xam ne bokk na ci ñi teel a wuyu sëñ Tuubaa lool fa tabarakallah ak taarixam bu am solo boobu sëriñ bi dana nu ci dikkal tabarakallah te bu ñëwee rek waxtaan wi dana tax suñ cofeel gën a dolliku ndax waxtaane ku baax dafay dolli sa cofeel fa tabarakallah mu mel ne sëriñ bi mi ngi ci yoon wi ma daal di koy jël rek ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi mu mel ne mbokki taalibe yi ñi ngi teewlu fu mën a ne ñu leen di nuyu te di leen siyaar te di leen sargal fa tabarakallahu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi lay nuyu te di la siyaar te di la ndokkeel te di la jaajëfal tabarakallah ci sa jàppandi ak sa mbaax ak sa yërmande ak sa woyof ci jotaay bu tedd bii nga nu may ñuy siyaar ak nuyu mboolem kilifa yi nga xam te ne noo ŋànk al usrat al omariya nga xam ne ñoom tabarakallah ñoo fi nekkal sunu maam ju tedd ju maam Cheikh Omar li ko tàmbale ci xalifa bi di ko nuyu di ko siyaar di ko jaari ci sa jëmm di nuyu nag suñu sang suñu xarit Serigne Talla Diop tabarkàlla di suñu xarit di suñu wajur di suñu lépp di suñu Serigne tabarkàlla ñoom cofeel ci moom di nuyu nag mboolum kilifa yees mënumaa dugg njóobeen te nuyu ma sama mag yu baax yooyu sama Serigne yooyu Serigne Khalifa Diop di nuyu Serigne Serif Diop tabarkàlla mbokk yu baax yooyu yëpp noo ngi leen di nuyu ci leen siyaar sang su tedd soosu di ko jaari ci sa jëmm Diop tey bëgg nag lool ci jotaay bi nu ànd ak yow mu mel ne mbokk yi ñu ngi lay teewlu te di la xaar ma bàyyi la nga nuyoog mbokki taalibe yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam mbokk yi nii seetaan noo ngi delloo di sant borom bi subhaanahu wa taala te di leen ziyaare bu baax ci jotaay bu màgg bu tedd bi nga xam ne doon ko fas yéene ànd ak yéen fàttali kenn ci jàmbaari Cheikh al Xadim yi muy Seydina Serigne Omar Diop di nuyu mbooleem biir réew ak bitim réew waaye di la ñuy yow Baye Mor di am mbégte lool ci jotaay bi nga xam ne moom nga ñu boole ngir ñu ko seene seq waxtaan wa xam ne day jëm ci maanaam kan moo di Serigne Omar Diop radiyallahu taala anhu ak naka la ñëw ci Cheikhul Xadim jamono ji ñu toll kon sëñ Mor fekkee yaa ngi may dégg ñu incha allah rabbi rek fas yéene tàmbali waxtaan wi bi awnillahi wa qudratihi ci ndimbalal yàlla ak kàttanam jeexale ko tamit bi awnillahi wa qudratihi ci ndimbalal yàlla ak kàttanu yàlla. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay jaajëfal tabarkàlla di bég lool tabarkàlla am naa rakk ju tudd Mor nag waaye Baye Ibrahima Lo xasida mooy tur wi fa tabarkàlla xam nga ko xam nga waaw Baye Ibrahima Lo xasida waaw Baye Ibrahima Lo xasida kon bismillah sëñ Ibrahima Lo xasida
waaw tabaarkàlla nuy bëgg bu baax Jóob ci sa yaatu ak sa tabe ci sa daraja tabaarkàlla ndax wax dëgg yàlla sang nga ci noonu waaye nga may nu jotaay bu tedd bii nga nu may nu war a mën a am ay tomb yu nu jukkee ci sunu maam ju tedd jooju nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a wuyu Seexul Xaddim tabaarkàlla kon tey dafay mel ne dafay mel ne nit mënoo ko waxtaane di wax ci moom wala nga barkeelu ci moom wala nga wax maqamam wala darajaam te waxoo maanaam cosaanam dëgg-dëgg ndax loolu dafa am solo alayhi salaatu wasalaam sax da ngay gis taarix dafay bëgg ñu wax cosaanam ba egg ci àddinaan man faa yem loolu dafay am solo ci nitu yàlla maanaam loolu sax donte taxunoo jóg 100% waaye ñu am ci tomb dafay am solo ndax nit ku baax nitu yàlla boo ko di waxtaane yërmande yàlla day wàcc kon tey day yell ñu xam dara ci jëmmi suñu maam Cheikh Omar Diop maanaam cosaanam ñu am ci benn tomb doog a ñëw nag ci dikkam ci Cheikhul Khadim nga xam ne moom xam-xam wut xam-xam ak bëgg lu baax ak no nekk doomu soxna ak nekk doomu diine moo waraloon tabarkalla seen daje ak Sëñ Tuubaa ndax ñoom mar yàlla di wut yàlla moo waraloon képp kun gis na yàllaa ngi ci yow rek ñu daw wuti la far yàlla dajale leen ak Cheikhul Khadim mi nga xamee ne moom la yàlla jox adduna ak alaxira malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu kooku nag moom la ñu bëgg a waxtaane tey ñu bàyyi la nga dikkal lu ci tomb boobu xam naa ñu doog a xuus ci biir waxtaan bi. jërëjëf sëñ Ibrahima Lo xasida ci maanaam wax yu am solo yu ak tomb moom nga bëgg ñu dikk ci waxtaan ci kan mooy Cheikh Diop radiyallahu taala anhu waaye gis nga loolu alhamdulilah tàmbalee ci sax alhamdulilahi الملك الحكيم الجواد الكريم الحكيم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفطر السماوات والأرض بقدرته ودبر الأمور في الدارين بحكمته وما خلق الجن والإنس إلا لعبادته فالطريق إليه واضح للقاصدين والدليل عليه لائه للناصرين ولكن الله يدل من يشاء ويهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما sëñ Baye Mor xasida ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax di nuyu mbokk yi ñu seetaan ak yi ñuy déglu lépp di leen ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke Diop xalifa Serigne Omar ak rakkam Serigne ñi nga xam ne ñoo fi nekk di njabootu kër Serigne Omar Diop gépp waaye di nuyu sëñ Baye Mor xasida bu baax di am mbégte ci dalal gi ñu dalal ñu fa seetee waxtaane jëmm joo xam ne jëmm ju selle la ju màgg la da nga wax lu am solo nit da ngay xam cosaanam moo tax borom xam-xam dañuy wax ne man arraqa walliyan faka annama ahyaw maanaam nitu yàlla bu faatoo wala bu génnee jamono nga taarixal ko da ngay mel ne nit kooku dafa da nga koo dekkalaat ci kaw suuf man arraqa walliyan faka annama ahyaw te ki ni waxtaane dafa bokkoon ci awliya ullahi ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun waaye nag ñoom mag ñi ci boppam yàlla dafa leen dimbale woon ñoom bu ñu bëggee doom ju baax dañuy wut soxna su baax loolu alquran waxoon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa la yaxruju ila nakida alquran nee na woon maanaam gàncax bu sell moom soo ko amee xaara ba bàq bi tooy rek nga jiku su ko defee soo déqee wala nga góob rek da nga am meññeen mu sell loolu mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa la yaxruju ila nakida jëmm ji ni waaj waxtaane bala ñoo dugg ci aw askanam dañ lay wax misaalam maanaam moom nu meloon ba xam ci fu mu bokkoon boo demee ci alquran suñu borom dafa wax ne minal mu'minina rijalun saddaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantashiru wa ma badalu tabdila yàlla am na ay gaay ay mu'min ay gaay yoo xam ne lépp luñ daalante borom bi subhanahu wa taala loolu dañ ko jëf kon suñu borom am na ay gaay yooyu nag jëmm ji fa bokk ci rijaalullahi bi jëmm ji ñuy waa waxtaane muy Serigne Omar Diop radiyallahu taala anhu yàlla dafa dogal mu bokk ci rijaalullahi bi moo tax a Cheikh Ahmadou Rafai al Kabir Cheikh Ahmadou Rafai al Kabir jëmm ju mag la woon dafa wax ne baatub rijaal boobu bu koy fii day wax ne ar rajulu huwa man yurabbi bi yurabbi maqaaluhu laa man yurabbi maqaaluhu
wa ida ajmaa bayna al xaal wal qaal fa huwa rajul akmal nee na waaje dëgg su borom buy wax ci mais mu ne rijaal googu li mu ci tekk mooy nee na rajul mooy ki nga xam ne ci melokaanam ci lay defara nit waaye du ci waxam ci melokaane jëmm ji ci lay defara nit waaye du ci waxam waaye nee na su fekkee ne dafa boole nag yar boole al maqaal wal xaal nee na su boobaa nag mooy ki mat dëgg sëñ Omar Diop ne dafa bokk ci bokk ñooñu si Amadou Rafal al Kabir di jàngale foofu waaye tamit mu dellu waxaat ne ar-rajul huwa man jamaa annaasu ala allahi wa jazabahum lillah ala nafsihi wa baqiya qalbuhu anhum bi maazin wa zaakal faarishul batal mu ne yàlla bu waxee ci alquran baatub rijaal boobu nee na bu ñu ko dee tekk nee na rijaal dëgg góor yàlla yooyu dëgg mooy kan mooy ñi nga xam ne danoo dajal nit ñi jël leen yóbbu leen ci yàlla maanaam nit koo xam ne wanoo ko sa bopp yàlla nga ko wan mag ñi biñ fi nekkee ñoom seeni jëm bopp ja wanuñu ko woon maanaam taalibi leen doon topp yàlla lañ leen doon wan ak Cheikhul Khadim kon mu ne kon waa ji mooy ki nga xam ne bi yàlla dogalee taalibe yi ñëw ci moom ba noppi daf leen a wan yàlla waaye wanu leen seen bopp kooku la suñu borom di wax ci aaya boobu baatub rijaal ba tey boo demee ci baatub rijaal boobu bokk na ci ñoom seen jukko mooy man lam yazin aqwaluhu wa afaaluhu wa axwaaluhu fi kulli waxtin bil kitaab wa sunna wa lam yaxtam xawaatirahu lam yusbit fi diwaan rijaalin Cheikh Amadou Rafai al Kabir dafa wax ne képp ko xam ne say wax doo ko natt ci nattuwaayu bi nga ko war a natt maanaam ci alquran ak sunna képp ko xam say wax doo ko natt ci alquran ak sunna doo ko natt ci alquran ak sunna nee na bundee lim rijaali du yow duñ la ci boole kon nga xam ne kon ku mel ne Sëñ Omar ak ñu mel ne ñoom lan daan wax ak lan daan jëf dañ ko daan boole ci rijaal yi ndax seen wax ak seen jëf dañ ko daan natt ci alal kitaab wa sunna mooy alquran ak sunna ci dañ ko daan natt moo waral Sëñ Omar Diop bokk ci rijaal yooyu kon loolu rek mën nañ cee misaal tuuti rek ci mbir moom ñi nga xam ne dañoo dëggal seen digganteeg seen borom yàlla boole ci Seydina Sëñ Omar Diop sëñ Ibrahima Diop xasida boo xoolee la sëñ Abu Muhayb az-Zazili yi waxoon jëmm ji ni waaji waxtaane moom ca la bokkoon aarif billahi la al aarif billahi dañuy wax ne yamnau xaalahu xaala xayaatihi wala yantasiru illa baada mamaatihi ki xam yàlla dëgg buy dund sax nit ñi dañ koy umpale waaye bu saa yu génne jamono rek suñu borom day mel ne ngelaw lu muy tasaare ay mbiram yamnau xaalahu xaala xayaatihi wala yantasiru illa baada mamaatihi léegi nag aarif billahi boobu nag jëmm ji ñuy waajo waxtaane ci la bopp moo waral benn borom xam-xam nee na woon nekkal àndal ak yàlla wala nga ànd ak ko ànd ak yàlla wala nga liggéeyal ko ànd ak yàlla kun ma allahi fa in lam takun ma allahi fa kun ma aman kaana lillahi fa innahu yusiluka ila allah in kunta maahu gis nga nit ki su ànd ak yàlla wala mu ànd ak ko ànd ak yàlla maanaam kookee mën na koo jël yóbbu ko ci yàlla moo waral ñi Sëñ Omar doon yar ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la doon sa pas-pas mooy ànd ak Sëñ Omar mu yóbbu la ci yàlla moo tax kenn ku ci nekk nag sa dogu moo lay may la ngay am Sëñ Omar li ko may lim am mooy ak dogom Sëñ Omar Diop nag moomu ngay wax sëñ Ba Ibrahima Diop xasida soxna Ndaang Mbeng sëñ Ibrahima Lo xasida soxna Ndaang Mbeng moo ko jur soxna Ndaang Mbeng moo ko jur soxna Ndaang Mbeng mooy waajuram wu jigéen Masamba Diop mooy waajuram mu góor mooy waajuram mu góor mooy waajuru góoru Sëñ Omar soxna Ndaak Mbeng it mooy waajuram wu jigéen ci tënk xam naa ne loolu koy tënk rek maanaam soxna Ndaak Mbeng mooy waajuram wu jigéen yaa ngi dégg Serigne Samba Diop mooy waajuram wu góor kon bi muy ñëw ci Sëñ Omar moom bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa tuddul woon Sëñ Omar Sëñ Omar mooy baayam am na leen mu ko tudde woon du Sëñ Omar baayam mu ngi ko tudde woon Njuga Xari Diop Sëñ Samba Diop moomu nag mooy waajuru góoru Sëñ Omar waaye nag moom tuddewul woon Sëñ Omar Njuga Xari Diop la ko tudde woon la soppi tur ba tudde ko Sëñ Omar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la moom ci tënk ci wàllu googu ci wàllu askan ak moowu léegi su ko defee bi Sëñ Omar Diop radiyallahu taala anhu nag demee ba yàlla dogal ci askan wu màgg wu seetlu woowu mu dem ba ma taddal jàng
léegi bi mu demee ba mata waaye sëriñ bi noo ngi lay xaaral ndax sëriñ bi fi mu toll ak noonu am na solo lool. xam nga dafa mel ne li tax ma laaj bi mooy sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu képp ku dem fa moom nim lay def day tax yow rek la ñuy xam fekk wax dëgg yàlla da nga jaar ci ñu sell ñu am ku sell moo la mooy tawféex yi bi nga déggee Seexul Xadim rek nga mën a wuy ji looloo tax ñuy laaj tabarkal la laaj bu sell bi ndax xam silsilawu nit dafay dolli cofeel fa tabarakallaahu te gis ngeen nim nu indilee maam Cheikh Omar li gën a doy waar mooy def nu taarixal ci téere borom xam-xam boobu nga xam ne day wax nitu yàlla dëgg nan la war a mel te mandarga yooyu boo ko xoolee moom nga gis ci Cheikh Omar kon xam naa ñu dellu jëlaat sëriñ bi ndax mi ngi ci yoon wi su ko defee ñu wéyal jotaay bi waaw koy tabarakallaa sëriñ bi mi ngi ci yoon wi su ko defee ñu dellu jëlaat ko muy jotaay bu am solo boo xam ne tey ku teewlu di nga jëriñu lool. ok sëriñ bi noo ngi jégg lu baax xarala gi rek mu loo waaye fi nga tolloon wéyal ci nasabu maanaa maam Cheikh Omar silsilaam ak ci lu mu nekkoon lu jiitu muy ñëw ci Seexul Xadim fan la jaar ba tax mu dajeeg Seexul Xadim loolu dana ñëw ci dajeem ak Seexul Xadim ba ci tur woowu mu ko tuddee ni mu ko soppee waaye fan la ci lan la nekkoon maanaam xam nga maanaam nit ku baax ndax damay wax ne ku nekk ci ab jëneer dañ lay seen waaye yow doo séeni ñoom nag dañoo nekkoon ci mbaax ba noppi Sëñ Tuubaa dikk gën ñu bàyyi fi mbaax dem fekki gën loolu dafay martaba mu rëy damay wax ne ñoom dañoo nekkoon ci mbaax seen juddu dafa rafet seen cosaan rafet seen askan rafet seen nekkin rafet ñu nekk ci mbaax waaye bi nekkee ci baax Sëriñ Tuubaa dikk woote gën ndax li tax a gën say bokk mooy ànd ak Sëñ Tuubaa waaw maam Cheikh Omar Diop maam Cheikh Darou Assane sëñ Massamba Diop Sam mag ñu baax ñooñu ñëpp kenn ku nekk da ngaa bokk ci waskan bokk ci ab Sëñ Tuubaa yaa ngi ñoom a yem waaye bi nga jógee ci Sëñ Tuubaa nga gën ñëpp topp la kon lay tax a gën mooy toppi Sëñ Tuubaa foofu laa bëgg ñu waxtaane fi moo tax li mu nekkoon lu jiitu loolu dafay bu ndikkee day laytaay maa i rasaayil muxti fadaayil day doon ndab li nga xam ne mooy duy li Sëñ Tuubaa indi ci ñoom fa tabaarkalla moo tax ma bàyyi la fi nga tolloon am na solo ñu bàyyi la nga wéyal waxtaan bi. waaw sëñ Ibrahima Lo xasida ñi ngi tolloon ci waxtaane maanaam am njàngam maanaam ginnaaw wax nañ la waajuram wu jigéen ak wu góor léegi nag bi matee dal jàng nag sëriñ bi daf ko tàmbali jàngal boppam waajuram wu góor ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne soo amee doom yóbbu ko ci daara sëriñ bi ne ko neel ba mu ne ba neel siin mu ne siin neel miim nee na sëriñ bi ci boppam ak ñaari waajuram ak dong bi ñëpp aji na leen dem duñ dem sawara ma waral bi matee dal jàng nag léegi nag waajuram moo ko tàmbali jàngal ba siin miim ba mu demee ba yàlla dogal mu wattu alquran bind ay kaamil mu laxas nag dem jàngi bi muy dem jàngi dem ci jëmm joo xam ne ku ñuy wax Mor Balla Ndiaye mu jàngi fa xeeti xam-xam kan naxwi wal urudi wal bayaani wa luqati al arabi wal maani wa baadahu tafsirun lil qur'ani summa al xadisu qaalahu daymaani lu mel ne ka naxwu lu mel ne ka urud lu mel ne ka bayaan lu mel ne ka mantiq alaat yi nga xam ne mooy tax sa arab baax Sëñ Omar dem jàng ko foofu waaye yimul foofu ba mu jàngee ba nga xamee nag am na yenn diplôme yooyu moo waral ba jamono yooyu mooy xam-xam ba mu jàngee ba am xam-xam yooyu ci xeeti xam-xam yooyu nag mu nisër a génnaat dem jàngiwaat ci la nisër a génnaat dem jàngiwaat moo waral daan wax jamono jooju xam-xam daara ju ngeen dégg ci tundu njàmm rek man Sëñ Omar dem naa fa sàkk ci xam-xam ndax xam-xam daf ko yitteloon ndax waykat bi dafa waxoon ne xayaatun bila ilmin xayaatun zamimatun wa ilmun bila taqwa kalaamun mutayya nee na dund gu ànd ak xam-xam baaxul xayaatun bila ilmin xayaatun zamimatun wa ilmun bila taqwa kalaamun mutayya waykat bi del waxaane ida kunta lam taqra wa lam takun fahima fa mawtuka xayrun min xayaatika daima ne bu fekkee ne jàngoo te amoo ba noppi amoo dégg ci sa dund nee na sax faatu day gën sa dund loolu nag Sëñ Omar da koo déggoon nag teeloon a tax mu dem sàkku ci xam-xam léegi bi mu sàkkee xam-xam nag ba am xam-xam ba doon nag jëmm joo xam ne suufi yi la ba noppi doon sunni yu doon musaqaf borom culture
nga xam ne ay yëngutoom yëpp nag léegi daf koo jël jëme ko ci liy aar islam ci ay muamala dégg nga ak li nga xam ne yonent bi sax sam daf koo sib ci biir l'islam ñu ngi di ko def moom nag mu taxaw temm nag ngir samp loola ci mbooleem gox yi nga xam ne fi la nekkoon moom Sëriñ Omar bi nga yàlla dogalee loolu mu nisara dem jàngi xam-xam yàlla dogal jamono yu lu Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi ci xaadisul walhaan li ñuy wax xaadisul walhaan mooy Sëñ Tuubaa booba mi ngi ci ak wër bu teyee mu dem dëkk sàngam bu teyee mu dem dëkk sàngam ci la yàlla dogal suñu borom subhanahu wa taala mu am pas-pasu génn dem jàngi far dégg ne Sëñ Tuubaa kat mi ngi ci tundu njaamar bi di wër bi mu déggee loolu mu yónni benn taalibe bu ñuy wax Baraan Xari Faal taalibe boobu ba mu ko yónnee mu dem fekk ko ci kër Sëñ Daaru fa la ko fekk booba mi ngi waaj taayu maanaam julli tisbaar bi mu dikkee wax ko yónnenti ba mu xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa day ngi nii di waaj mu ne ko Sëñ Omar Diop Njuga Xari Diop ma yónni woon nee na sa gan gi nga doon wax ne maanaam ne ngi fi dafa bëggoon bu ñëwee moom gan googu mu ñëw jàlle si fi ziyaara si ko maanaam jëm koy jox boppam waaye gis nga ba loola amee Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba mu demee ba njàppam tisbaar ba noppi laaj fan la nekk yu ne ko mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Kër Mor Abdou ci njàmbur la woon mu ne ko boo demee danaa fa jaar bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jaar na fa ci tënk fekk na fa Sëñ Omar radiyallahu taala anhu mu yor ay daara di jàngale dégg nga nekk fa mu nekkoon ci côté boobu doon jàng ak jàngale yàlla dogal it ci ak mbaaxam moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu laaj na ko jëmm ji yow ndongali nga ne yow loo bëggoon mu ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp ba bu ëllëgee fu ñu fayee góor yàlla yi fay ba ci Sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko sama borom ndax boobu ma xam ma Sëñ Tuubaa maanaam toll na foo xam ne maanaam day lépp lu mu mën doon ci kaw suuf rek day laaj borom bi subhaanahu wa taala ndax loola ndigal la ci sàkku ci yàlla waaye gis nga borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko laajee loolu suñu borom Sëñ Tuubaa daf boppam dafa dem julli 2 rakka sëlmal ñëw ne ko ndongo ji loo bëgg mu ne ko jox la sama bopp bu ëllëgee lu la yàlla sédd nga sédd ma ci lu góor yàlla yi amit ma am ci Sëñ Tuubaa ne ko sama borom nee na ma nangul la nga xam ne kon jébbul Sëriñ Omar Diop radiyallahu taala anhu iznun minallahi la ndigal la lu tukkee ci suñu borom subhanahu wa taala iznun minallahi te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam it bi mu fi nekkee lam daan def ci ndigal yàlla lan ko daan def wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira sallallahu alayhi wa sallam lim daan wootee ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala la ko daan def moo waral bi mu ko waxee loolu mu ne ko sama borom nee na ma nangul la ko ci la Sëñ Omar nag jébbulu ceex boppam Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala ne ko waaw ndongali noo tudd mu ne ko Njuga Xari Jóob mu ne ko al yow mu sammaytu ko bi Omar ibn al-Xattaab bis ne que tey tudda naa la Seydina Omar ibn al-Xattaab naka laqad wajadtani fi ma wajada Omar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ma fekk fa Seydina Omar ibn al-Xattaab fekkoon Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngeeg fanweeri taalibe ak juróom-ñeent yow ci boppam yaa leen ñeent fukkeel kon yaay ñeent fukkeel bi taalibe yooni murid Sëñ Omar nag daal di jébbalu Sëñ Tuubaa daal di soppi tur woon na ko nag tudde naan Seydina Omar ibn al-Xattaab kon bis nekk tey tuddatoo Njuga Xari Jóob bis nekk tey tuddatoo Njuga Xari Jóob Seydina Omar ibn al-Xattaab nga tudd loolu yonent boo demee ci taarixu islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan na allahumma ihdil omarayni yàlla daana ñaan na yow yàlla na nga gindi ñaari Omar yi muy Omar ibn al-Xattaab ak Omar ibn Hazm yàlla dogal Seydina Omar Diop mii bokk ci yoonu murit ci ñeent fukkeel ba na Omar ibn al-Xattaab bokkee ci ñeent fukkeelu saxaaba ya Seydina Omar Diop mii ñëw bokk ci ñeent fukkeeli taalibe Sëñ Tuubaa loolu Sëñ Tuubaa di wax ci raaya naan Seydina Omar ibn al-Xattaab kat mooy ki mottali limu saxaaba ya waaye moom Seydina Omar Diop mi mooy ki mottali limu taalibe Sëñ Tuubaa yi ci ñeent fukk wa huwa al-mutimmu sawil islaami yawma hada mi man bihi kaana lil islaami isaaru Sëñ Tuubaa nee na Seydina Omar ibn al-Xattaab wa huwa al-mutimmu sawil islaami yawma hada mi man 40 muy 40 personnes yi nga xam ne ñooy njëkk topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Omar ibn al-Xattaab mooy 40 ba Seydina Omar Diop mi tamit 40 personnes yi nga xam ne ñoo topp si Ahmad Bamba moo dikk doon 40 loolu nag moom mag ñi nettali nañ na Sëriñ Abdul Qadir radiyallahu taala anhu firndeel na loolu benn bis Cheikh Mamadou Habib Diop doom la ci Sëriñ Omar mas nekkoon na xalifa Sëriñ Omar dem na ziyaara ji Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ne ko Mouhamadul Habib sa waajur woon nu mu tuddati mu ne ko Sëriñ Omar Diop mu ne ko déedéet tur bu njëkk wala mu ne ko Njuga Xari Diop mu ne ko tigi mu ne ko xam nga lu waral Sëñ Tuubaa mu soppe ko tëddoo ko Seydina Omar mu ne ko déedéet mu ne ko jëfam dafa nduroo jëfi Seydina Omar ibn Xattaab
loolu tamit Serigne Chouaïbou radiyallahu taala anhu ci nettali mag ñi wax na tamit Serigne Chouaïbou nettali na loolu moom it mu bind ko boo demee ci xasidaam taalif gu ndum taalifal Serigne Touba am na xasida goo xam ne sëñ Omar mi ngi doon way sëñ Touba mais sëñ Touba bi mu gisee xasida gi dana ko yow Omar waxloowul la yow Omar waxloowul la muy xasida googu mu naan hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al irfana wal adaba ci biir xasida googu maanaam sëñ Omar ma nga naan ci biir xasida ga fasma aya qilyu ya waliyu bi anna ismu amaru faqili li xawli man qaala wa huwa afdalu ay amarun mutaharun mufaddal na yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam noo tudd ak yaa bëgg a xam may kan déglu li ma lay bëgg wax mu na fasma aya qilyu ya wali bi anna ismuhu na ko turóngu amaru mooy amaru ngir lan li xawli man qaala ngir waxi aji wax ja mooy kan si Ahmad Bamba li xawli man qaala wa huwa afdalu ay amarun mutaharun mufaddalun muy Seydina Omar ibn Khattab moom mi nga xam ne moom la tuddee Seydina Omar Diop bi mu jébbuloo ba noppi nag Sëñ Tuubaa dana ko wax na ko takkal say bagage ñu ànd man ak yow moo waral bi mu jébbuloo ba ànd ak Sëñ Tuubaa magi dëkk ba ba mu nekkoon moom xam ne jàngale la fi nekkoon ku ma sa faatu moo lay jullee ku fa ma sa am doom moo koy tudd moo yor daara ji di jàngale bi mu jébbuloo bay dem nag léegi magi dëkk ba ne ko Ahmadou Bamba ndax kat ku fi faatu moo koy jullee ku fi am doom moo koy tudd ca moom mii kat mooy jàngal donga yi Sëñ Tuubaa koro wax na ne lim kaala wa woon mooy kaala yim kaala wa woon dafa dindi dindiwaat kaala ba xar kanam ngay feeñ jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp Sëñ Omar Diop bi ne ko daal wax mag ñi ne leen seen waa ji danaa ko yóbbu def laneen lu gën lu nekkoon ci moom indi leen ko ca xaddi dam moo waral mu tarbiyee ko ñetti at gis nga ñetti at yi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa tarbiya muy lu am solo ndax sëñ Omar ak tarbiya am ci Sëñ Tuubaa dafa nuróog tarbiya ak Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu Cheikh Ibra danoo am fu nuróo la ak tarbiya ndax dafa am yenn jëf yoo xam ne sax Sëñ Tuubaa dañ ko daan boole moog Cheikh Ibrahima Fall am ci yoo xam ne sax Cheikh Ibra ci boppam Cheikh Ibrahima Fall da ko daan sakku ci Sëñ Omar ci ay xeeti yu mu daan jëflante moo waral ñu am ak jaxasoo woon lool moog Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu gis ngeen bi Sëñ Tuubaa yónnee maam Cheikh gasi ay xeet Sëñ Omar gas ay pax ka téeméeri pax yam gasoon dëppoo téeméeri xer ya am ñu ne Sëñ Omar moo wutu woon xer ya Cheikh Ibrahima gas pax ya am ñu ne Cheikh Omar Cheikh Ibrahima moo wutu woon xer ya Sëñ Omar gas pax ya loolu am na ci histoire ci digganteem Cheikh Ibrahima moo waral jëfam li tax beneen bi mooy ñetti at yi Sëñ Tuubaa tarbiya Cheikh Ibrahima ñetti at yooyu la Sëñ Tuubaa tarbiya Sëñ Omar Sëñ Omar ñetti at la ko Sëñ Tuubaa tarbiya yeewi ko na ko dikkal dem njàmbur te jàpp sa njàmbur dikkal dem njàmbur te jàpp sa njàmbur ca boo demee lu ma fa yàlla mayu ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ko fa sàkk te la ko wax na ko limal ko ñett al mawt yaani alxayaatu bi duni mawtin bila mawtin dund ya faatuwoo yàlla mayu ko kenn ndax suñu borom wax ci alquran ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan mas dund da nga mas dee mu ne ko baax ca kan nga ñeesu la yàlla may ko kenn mooy kenn du am cërub yàlla ca doo jot ay métit ak i naqar ak i coono faaw ñu teg la ay lu nekk nga gëri ko muñ ñetteel bi mooy maanaam dugg àjjana ci jaamoo yàlla na ko ñett yi boo demee yow Amar na nga ko bàyyi wàlla xel kon na nga ñëw demal njàmbur te jàpp sa njàmbur ci ñett yi bu ko fa bëgg ndax lu ma yàlla mayu ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sàkk ko ci àdduna day métti muy dund ci faatuwoo baax ca kan nga ñeesu la jaamu yàlla ca maanaam dugg àjjana ci jaamoo yàlla te Sëñ Tuubaa wax na ci xasidaam ne rajaa'u jannatin bila taatin bi zunnatil maahi gururun yaati yaakaar àjjana te toppoo borom subhanahu wa taala nee na ak war la rajaa'u jannatin bila taatin bi zunnatil maahi gururun yaati loolu moom xamoon na loolu kon mu dem jaamur nag sax fa nag di jaamu borom subhanahu wa taala comme li ma la waxoon ne ci gannaaw ci wàllu xam-xamam xam nga xam-xam nekkul ci bari net yi al ilmu la bi kasrati riwaya bal innahu nurul ma'a diraya la Sëñ Tuubaa wax waaye xam-xam leer la goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala yaqsifuhu llahu fi l qalbi wa shartuhu al atbaa wal firar min al hawa wal ibtidaa yàlla moo koy def ci xool doomu aadama waaye bokk na ci charte yi tax yàlla di ko may mooy topp li ngay sàkk nga bëgg ko di ko topp waaye nag daw bànneex ak bidaa Sëñ Omar rek radiyallahu taala anhu bi muy sàkk xam-xam loolu bàyyi woon na ko xel waaye tamit
li ahlu salaf saalihin di wax ne yàlla ki muy jox xam-xam it xam-xam mawhiba la innamal ilmu mawahibun yatihi llahu min man ahabba min xalqihi yàlla maanaam yàlla mooy seet ku ko sob rek mu may ko xam-xamam wala yanaaluhu ahadun bil xasab walaw kaana li illati l xasab la kaana awla naasi bi awdu baytillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tamit du may xam-xam du joxe xam-xam ngir askan ndax nit dana nekk ci aw askan ba noppi baax ca meññ ca ba noppi te doom xam-xam bu fekkoon ne kon yàlla aw askan ci lay jox xam-xam kon ahlu baytu rasul ñëpp doon ay aalim waaye suñu borom di def loolu suñu borom mooy seet ku ko neex rek mu jox ko mu may ko xam-xam moo waral nag yàlla dogal moom mu nangu woon a jàng nangu woon a sonn ci njàng ma ba tax suñu borom may ko xam-xam moo waral kenn ci ay taalibeem wayoon bayt yu am solo baytu wala yu am solo yoo xam ne ma nga naan Cheikh Omaray baabul ulumi gaaya gàgganti fóore ya tuxal bidaaya Cheikh Omaray baabul ulumi gaaya gàgganti fóore ya tuxal bidaaya ta sànq yàlla yaay borom maqaama yaa sedd kër yaa te gannaaw nampal ma durus nga alquran saxal nga ab jàngu yaa gaaw ci faj aajo bi lay job donga durus nga alquran saxal nga ab jàngu yaa gaaw ci faj aajo bi lay job donga def na bërit sol alquran xëy kaala wa fiq ak bayaan def turki sunnay addnaan jàpp ak juleem di farataam yor diine def ko tubayam sopp yoneen bay mbaxanaam ndigal la def mu diw dàllam muñ ak liggéey di aw yatam loolu maam jaaje caam di kenn ci taalibe Sëñ Omar yi moom wayoon wayooyu jëme ko ci Sëñ Omar Jóob nga xam ne kon moo tax mu ne ko baabul ulum xam nga mooy bunti xam-xam kon Sëñ Omar baabul ulum la woon boo xam ne yàlla ci boppam defaloon na ko loolu sëñ Ibrahima Lo xasida kon loolu bokkoon na ci li nga xam ne ci tënk rek ci ñëw gim ñëw ci Sëñ Tuubaa ba ni ko Sëñ Tuubaa soppee aw turam tuddoo ko Seydina Omar ibn Xattaab ak ni mu jànge woon ak fi mu jaar ba ni nga xam ne moom la ñuy Sëñ Tuubaa ñu mottali ci tuuti rek mooy ak tarbiya ma tarbiya gi ñetti at la ko Sëñ Tuubaa wax naa la ko sax ne naa ñetti at la ko Sëñ Tuubaa tarbiya ñetti at yooyu nag bi ko Sëñ Tuubaa yeewee mag ñi wax na ne simiñ mi mu yoroon ngi gis ki nekkoon fii ci Daaru Marnaan fi la jikki wékk simiñ wa mag liggéey ci sama diggante Sëñ Tuubaa na leen laay liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye doontu nekk nii daal di wékk simiñ woowu ci tudde gi mu ko tudde Seydina Omar ibn Xattaab it bu ndee seet Cheikh Amadou Habib Diop mas na maa wax ne ma sa maam Sëñ Omar Diop de maanaam ni melokaani Omar ibn Xattaab meloon ni la meloon maanaam Omar ku njooloon la mu ne Sëñ Omar ku njooloon la mu ne Sëñ Omar ku bët yu xonqoon la mu ne Sëñ Omar ku amoon kattan la ku amoon doole la ni Omar ibn Xattaab amoon kattan Cheikh Amadou Habib Diop doomi Sëñ Omar Diop mas na maa wax ne ma noonu lépp loo jàng ci taarixu Seydina Omar ibn Xattaab rek mën nga koo wax ci Seydina Omar Diop mi ndax benn lan ci melokaan ci jukko ci doxin ak ci lu mën a doon kon Cheikh Ibrahima Lo xasida kon loolu ci tënk rek moom laa la bëggoon a tënkal ne loolu mooy maanaam dikku Sëñ Omar ci Sëñ Tuubaa ak tarbiyaam ci Sëñ Tuubaa kon bu ci kanamee ñu ñëw ak yow nag ci diggante Sëñ Tuubaa ak chariatul islam ni mu ko daan dundee ak ci diggante Sëñ Tuubaa ak ci yenn ñi nga xam ne ñoom la fekk woon ñoom Sëñ Omar fekkoon ci daara ji Sëñ Ibrahima Lo xasida kon kàddu gàngoor jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Diop al imam noo ngi lay jaajëfal ci kàddu yom solo yi waxtaan wam solo bi nga du indil ci sunu maam ci tedd jooju mu mel ne indil nga nu tabarkàlla li mu nekkoon nga xam ne li mu nekkoon lépp ni ma ko waxee woon mbaax rek la xam nga damay wax ne baax mooy li nit ki nekk baaxu nit mooy li nit ki nekk li mu nekkoon loolu mooy baaxam kon sunu maam ci tedd jooju géeju xam-xam la woon ndax da ko fekk ci ay waajuram fekk ko ci ay maamam ñuy ay boroomi xam-xam di doomi soxna tabarkàlla nga xam ne kon ci waajuram la jàngi alquran ba nekk mufti di wër xam-xam di wut leeru yàlla tabarkàlla Sëriñ Tuubaa nag di lu kenn xamul ñoom ñu am dégg-dégg am tawféex teel ko wuyu nga gis ne kon gis nga ko bi mu demee ci Seexul Xaddiim mu soppi aw turam tudde ko Omar ne ko Omar afdalu min juga fa tabarakallahu comme ni nga nu ko waxee muy wax ju leer nañ yoo xam ne xam-xam ci la teguwul ci rek sëñ Omar ay sama maam tax ngay waxtaan da ngaa wax loo xam ne li nga wax dafa am cëslaay am delluwaay fa tabarakallahu muy lu am solo bi ko Serigne Touba defalee noonu Serigne Touba tërbiyee ko ci ñetti at mu mel ne wax dikkal nga nu ci tërbiye gi daanaka da nga cee tënk waaye mu mel ne Seexul Xaddiim dafay ku jeex ci yàlla koo xam ne képp ku mas a séq ak moom wala nga mas a ñëw fi moom rek dalay delloo ci suñu borom di la dëral ci la nga nekk ngir sëriñ bi moom
yàlla rek ak yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko taxoon ñëw jamono. man nag bi ma gëstoo ci bind yi dama gis benn dénk boo xam ne Seydina Cheikh Omar Diop la ko Serigne Touba dénkoon muy loo nga xam ne loolu boo nu dikkalee ci biir tarbiyaam maanaam ci nga xam nga gis nga ko wax nga ko ci bi ngay jeexal tarbiyaam dafa yoroon maanaam ngànnaay lu mu doon liggéeyee ba yàgg mu wékk ko ne maa ngi dem ci beneen liggéeyal ci sëriñ bu mel ne kon sëñ bi daana takkulu ay néeg sëñ bi daana defarlu ay comme noonu ko ci pax yooyu yëpp da nga nu ci gën a yaatalal waaye nga jeexaleel nu ko ak dénk bi nga xam ne sëriñ bi da koo dénk maam Cheikh Omar ci li ma jot a jàng ci bind wi ndax laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka xam nga loolu ab dénk la fa xaddiman amaral ilahi samadi siwaawu li tafuusa fii xaddi wa man yuqaddim amra dunyaahu ala amri ilahi fa nuukuhu jalla loolu faw nga ndax loolu xam nga sëñ Tuubaa ni mu doon dénke nitam yi maanaam wàllu yàlla di yéegi seen imma loolu faw nga ñëwal lu ci gën nu ci yaatalal ngir ñu gën cee mën a jariñu te sama maam ju baax jooju nag tabarakallahu gën na maa bég lool ndax ku la déglu tabarakallah boo ne sama maam boroom xam-xam la ak xam-xam bu leer bii nga nu indil yàlla na yàlla dëral la te wéral la te yàggal la tabarakallah loolu doy na sëkk sak ndax tabarakallah tey jii boo doon sëtub Cheikh Omar te dikkenu rek ci ay xuraafaat wala ay sañ diw ne te indi woo xam-xam bu boobaa delluwaay bi dafay des waaye yàlla na yàlla dëral la ñu bàyyi la nga gën noo leeral ci buntu boobu ma wax. jërëjëf sëñ Ibrahima al Qasida xam nga bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ bi yeewu ko dafa dem sanc ay dëkk sanc ne dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam sanc ne dëkk bu ñuy wax maanaam dettale sanc ne dëkk bu ñuy wax Ngol yeneen dëkk yu bari mu sanc leen moom Cheikh Omar Diop radiyallahu taala ba ni mu sancee Touba ngay ji ba ni mu jugee Ngaabu dafa ñëw Mbàkke ba ni mu jugee Mbàkke ba ni mu sanc ngay ji kon moom dafa sancoon ay dëkk bu ci nekk nag ba mu ko sancee lam fa doon def mooy jaam borom bi subhaanahu wa taala ak jàngale ak yar moom la fa doon def maanaam dëkk bu mas a samp rek samp na fa daare alquran di jàngale ak di yare moom la suñu Omar defoon maanaam Daaru Salaam moom la ak dëkk bu ñuy wax daarul ibadat ak dëkk bu ñuy wax dettale Daaru Salaam moom la wax maanaam dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam dëkk bu ñuy wax daarul ibadat dëkk bu ñuy wax dettale dëkk bu ñuy wax jéeki dëkk bu ñuy wax ngaabu ba ni mu jugee Mbàkke Bawal fii mu dëkk tey jii ba ni mu sañca Touba Ngay mooy dëkk bi nga xam ne moom la suñu Omar Diop mujj sañc daal fay fii nag bi mu ko sañcee muy Mbàkke Bawal gi wax na ne sax am nañ ci histoire ñu ne ngay la jógee ñëw sant sañc Mbàkke am na ñu ne maanaam a Cheikh Omar Diop makasa Cheikh Omar Diop fi xariyati Touba Ngay 4 sanawaatin ñeenti at la def ngay su man taqala fiha ila Mbàkke Bawal bi mu sañcee ngay ñeenti at la fa def daal di ñëw Mbàkke Bawal bi isnil xalifatil Mouhamadul Moustapha al Mbakki ci ndigal la Cheikh Amadou Moustapha ca la jóge ngay ñëw sañc Mbàkke waaye gis ngeen daana wax ne bi mu sañcee ngay waxoon na ne dëkk bii kat suñu borom defal na ma ci loo xam ne képp koo xam ne sa aajo narata faju sa tànk dafa taxaw daal ne lépp lu mu doon ñaan yàlla tamit yàlla defal na ma ko fii loolu sëñ Omar waxoon na ko ci ngay daal ne tamit ñaan naa suñu borom ba xarafu fu waay jànge mu barkeel loolu sëñ Omar waxoon na mooy ngay gi nga xam ne ba léegi nii mboolem dëkk yi mu sañcoon yëpp ràpp nan maanaam kenn nekkatu fa ba mu des dëkk bi donc fi toll nii mooy dëkk bi nga xam ne mi ngi dund boobu ba léegi nii nga xam ne ñun ñii di wax ak yow fa lan jaar def nañ fa fukki at ci daara jooju tarbiyewu fa jànge fa ak leneen kon loolu sëñ Omar radiyallahu taala anhu moom ci wàllu googu mi ngi ci kon li ma la ko waxee xam nga ñoom mag ñi buñ leen masaana yar ba tarbiye leen ba noppi sëñ Omar da doon dund charia sëñ Omar da doon dund charia di dund aqiqa ne woon ko dafa ñaar yëpp la boole woon xam nga damay wax ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñi ko yàlla boole loon ñoom danoo boole woon aqiqa ak charia xam nga sëñ Daaru yaa ngi dégg ci histoire koo xam ne da daan naafile ay rakka yu bari te mais rakka yu ko topp mu sëñ Daaru Asan nga xam ne maanaam kaana xawaaman sawaaman boo demee ci ni nga xam ne chemal daga nett na ko nee na sëñ Daaru Asan Njaay kaana xawaaman sawaaman maanaam da daan taxaw guddi di julli waaye da daan dëkkatoo koor
kaana qawwaaman sawwaaman nga xam ne daan taxaw julli bi guddi di julli guddi ba noppi di ko koor noonu ñi la mag ñi meloon sëñ Omar radiyallahu taala anhu tamit dafa doon koo xam ne maanaam dafa boole woon charia ak xaqiqa boole gi charia ak xaqiqa ba tax na da daan wax ne bu waxtu koor gi ñu nekk tey jii sëñ Omar daan wax ne bu koor jotee ku munta boole ndigale yàlla yi ak sama ndigal man Omar bàyyil sama ndigal ci dem jëf ndigal yàlla yi ku munta boole ndigal yàlla yi ak sama ndigal man Omar bàyyil samay ndigal te dem def ndigal yàlla yi moo waral koor mag ñi dañ daan boole woor ak jaamu yàlla dañ daan boole woor ak liggéey dañ daan boole woor ak liggéey ndax sëñ Omar moo leen daa wax ne ku munta boole ndigal yàlla yi ak ndigal ak sama liggéey bàyyil sama liggéey te dem si ndigal yàlla yi kon kooku moom boole woon na aqiqa waaye nag boole woon na charia moo waral sëñ Tuubaa daf koo dénkoon dénk bu am solo ndax sëñ Ibrahima loo xasida sëñ Omar bi muy jébbulu sëñ Tuubaa ab kaamil la ko jox maanaam bi muy jébbulu sëñ Tuubaa waaw bi mu jébbulu sëñ Tuubaa moom sëñ Omar bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa ab kaamil la indaale jébbulu ko sëñ Tuubaa moom bu yàlla dogalee ti bëgg sëñ Tuubaa di yeewi ab kaamil la ko joxaat ko moom sëñ Omar bi mu ko yeewi bëgg sëñ Tuubaa di yeewi waat ab kaamil la ko jox bi muy jébbul ab kaamil la jébbuloo bi ko sëñ Tuubaa di yeewi ab kaamil la ko joxaat ne ko ñaata loxo nga am mu ne ko ñaari loxo mu ne ko Omar al yumna kitaabullahi wal yusra sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam na ko téye ndeyjoor bi yow Omar boo demee na ngi téye téere bi yàlla bii waaye nag càmmoñ bi na nga ci teg sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo waral kon moom mu boole woon ñaar yëpp moom boole woon aqiqa boole woon sharia daan tarbiya daan tarqiya daan tasfiya ñaar yëpp la boole woon ndax sëriñu sharia la woon waaye sëriñu aqiqa la woon moo waral nattukaayam ci l'islam daf ko daan natt ba mat sëkk nattukaayam ci aqiqaam da ko daan natt ba mat sëkk ndax koo xam ne bi nga ñëw Sëriñ Tuubaa da ngaa jox ab kaamil ñu lay yeewi jox la ab kaamil ne la nag ndeyjoor bi nañ ci jàpp téere bi yàlla bi càmmoñ bi nañ jàpp sunna rasulullah sam xamal ko ne ko tamit loo gisu ci alquran ak sunna yow Omar bu ci attaw Sëriñ Tuubaa nee woon Sëriñ Tuubaa nee woon Sëriñ Omar loo gisu ci alquran gisoo ko ci sunna bu ci attaw loolu Sëriñ Omar moom la doon dund loolee nag dund gi mu koy dund gi mu ko doon dund tax na kon Sëriñ Omar doon boole woon al aqiqatu wa sharia moo waral la Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa lazimu fil fi'li maxtaar al karim lakum fa fii maxtaaru xayru yadum dafa dar Sëriñ Omar Sëriñ Tuubaa dana woon na ngeen taxaw li leen yàlla tànnal ndax li leen yàlla tànnal kat mooy li gën ci yéen Sëriñ Tuubaa nag dafa tànnal Sëriñ Omar li gën ci moom mooy al asariatu wal aqiqa daane wa kullu man maala lima lam yaxtar lahu ladal baaxi lazi ma kadara saahabahu sheytaane fi kulli layal fattabiu amra murabbin sittaar Sëriñ Tuubaa leen képp ko xam ne da ngaa jeng ci loolu tànnal sa bopp lu yàlla tànnal nee na loolee nga jëf saytaane nee na su boobaa nag jëf joojee nag day daal yàqu daane kon maa ngi lay digal na nga topp sëriñ boo xam ne murabbin la muraqin la moo waral mag ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa defoon Sëriñ Tuubaa muy sa sayxul murabbin di sa sayxul muraqin di sa sayxul murabbin di sa sayxul muraqin moo waral Sëriñ Tuubaa wax ne kon murabbin bi ak muraqin bi ak muallim bi mooy ñett sëriñ yooyu na dong doo am bi njëkk bi mooy cheikhu taalim mooy sëriñ bi lay jàngal cheikhu tarbiya mooy sëriñ bi lay yar cheikhu tarqiya mooy sëriñ bi lay eggal sa borom subhanahu wa taala Sëriñ Omar nag nekkoon na cheikhu taalim daana jàngale nekk cheikhu tarbiya daana yare nekkoon na tamit cheikhu tarqiya mooy sëriñ boo xam ne dafay eggale borom nit ci yàlla Sëriñ Tuubaa wax na nag fa kullu man fatama nafsuhu bila iznin min ash-shaykh al-murabbi xajala képp ku feral sa bopp xam nga ab taalibe bala moo fer dañ koy feral Sëriñ Tuubaa nee na képp bépp taalibe ba feral sa bopp ci sa sëriñ feral la nee na foo mën a demee da gàcce doo ngay am loolu mooy lan boo fekkee ne sëriñ bi dalay tarbiya bu fekkee ne sëriñ bi feralagu la maanaam yeeweegu la su boobaa kon nee na gàcce rek ngay am Sëriñ Tuubaa dafa xam ne wa lazimu shuyuuqa fi l-qurbi wa fi l-bu'di bimtisaali ma minhu yafi fa sayqu laa yuxaalifu l-musafaa fa man nahaa ridal murabbi intafaa Sëriñ Tuubaa wax ne na ngeen taxoog sëriñ si na ngeen taxoog sëriñ si yéen taalibe yi ci lu sori ak ci lu jege moo waral mag ñi buñ ma saane nekk ci barab ful mën a nekk seenub sëriñ dong la ñuy gis luñ ma sa déggit ndax pas ba ni am mooy tax ci nettali benn xissa ci wala si mu suyuuxa fil qurbi wa fil bu'di na ngeen Sëriñ Tuubaa ne na ngeen taxoog sëriñ si ci lu jege ak lu sori ak lu jege Sëriñ Omar am na benn taalibe bi wax Maam Jaaja Caam mooy ki ma bay yooyu ma doon jàngoon ci kanam Maam Jaaja Caam moom moo ko woyoon Sëriñ Omar Maam Jaaja am na gileem gum daan rootale Sëriñ Omar gileem gi mi ngi tuddoon suusaan gileem googu suusaan la tudd gileem googu moom moo ci daan roote di andi ci kër Sëriñ Omar benn bis mu dem ci àll bi di root yi coono jàpp ko moom Maam Jaaja bi ko coono jàppee coono ya ko jàpp tax mu ne yàlla naa faatu ba Sëriñ Omar faatu ba gileem gi dee ndax ma noppalu fa mu ko waxee ci àll ba fa la Sëriñ Omar toog te biir këram di dégg waxi Maam Jaaja Caam jooju
nga xam ne kon loolu mayu yàlla comme tooga ci àll ba ne yàlla naa faatu ba gilleem gi faatu ba sëriñ bi faatu ndax ma noppalu sëñ Omar yàlla may ko maanaam gisub xol ndax sëñ Tuubaa day wax ne idil bashar laysa kal bashira yamna wa li zaratin kanasar gisub xol ak gisub bët dana bokkul ca la sëñ Tuubaa waxoon ci uqal bu kaaw rek ñoom mag ñooñu ñoom gaa ñooñu yaral qafaaya bi ayni al qalbi zahiratan kama yusahidu ma tahta al aknaati yaxwi diyaan ka daw samsi xaysu naha yusabiya kulla shakhsin naaratin yagibu an kulli kawnin lil mukawwini da nuurun azimun wa sirrun bil ghiyabat ulaika al qawmu la yasqa jalituhum is yaksibuna al muridina shaadat tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati léegi nag bi maam Jaaja Caam waxee loolu bi mu dellisee ba ñibbisi nag sëñ Omar na ko jaajakaay mu ñëw bu mu nuyoo mu ne ko jaaja doo faatu du ma faatu gileem bi du faatu mu ne ko Jóob de loola dëgg nga maanaam ci la ko daan ko Jóob de yow maanaam misaal mu tudd ko baatu dëmm na ko dëmm dëgg nga ndax lii ba ma koy wax man ak yàlla fa nekk ak gileem gi képp ña fa nekk ko fa yow nga ma mën a toog ca àll ba wax kàddu yi nga mën koo dégg fi nga nekk kon yow doo nit leneen nga loolu xam nga lu leen ko may loolu maanaam liggéey bi ñu doon liggéey sëñ Tuubaa ak cër bi am ci yàlla moo tax sëñ Tuubaa kon bu ne wala simu suyuuxa fil qurbi wa fil bu'di maam Jaaja mii kon bokkoon na ci ñu jege woon sëriñ bi ci al bu'du wal qurbu maanaam bu soree mi ngi taxaw ak sëñ bi waaye bu jege mi ngi taxaw ak sëñ bi noonu tamit gis nga maam Moussa Thiam kenn la ci ñi dongay sëñ Omar yi sëñ Omar doo ko mës a yónni ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu mu dem ba ci digg àll bi gaynde traversé ko mu xam ne kon lii kat doy na waar ca moom ginnaaw sëñ Omar a ko yónni rek te gaynde gaa ngi ci digg yoon wi ca moom du dëpp sëñ Omar mu naan ko gaynde laa gis déedéet daa dem ba jàkkaaroo gaynde gi ne ko ayyuhal asadaani fa'lama bi anna Cheikh Omar Diop arsalani ila Seyxul Qadim wala amsi ila baynakuma yéen ñaari gaynde yii yéen ñaari gaynde yii bàyyi leen xel ne sëñ Omar ma yónni te mi ma yónni sëñ Tuubaa te duma jaar fenn seen diggante daa di xuus si diggante ñaari gaynde ya daa di dem te yóbbu na yónni ba bi mu dikkee bëgg a nettali sëñ Omar na ko Moussa bul nettali gaynde ya xam naa ko kon loolu zahir ak batin ñoom la ñuy boole kon moo tax sëñ Tuubaa wax ne fa sayqu laa yuqaalifu l-mushafaa nee na sëriñ dëgg-dëgg du wuteeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon fa man naxaari dal murabbi intafaa képp koo xam ne da ngaa jublu di sàkku ngërëmal sayqul murabbi da nga jëriñu moo waral it mu matoon sëriñ bu ma sëkk ndax sëñ Bay Jaxate dafa am lu ma xoon ci melokaanu sëriñ sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne sarti sëriñ jajja baju mooy tënkam ba jàng julli bay joxe ngir yoneen ba sëñ Omar ci foofu la nekkoon sëñ Bay Jaxate nee na woon sarti sëriñ jajja baju mooy tënkam ba jàng julli bay joxe ngir yoneen ba sëñ Omar nag da daan jàng di julli di bay di joxe ngir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waral la sëñ Bay Jaxate waxoon it ba tey sëñ Omar nekkoon na ca maanaam sëñ Bay Jaxate dafa waxoon lu dul ndigal amul njariñ lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fa njariñ jox ko toppul ndigal kon njariñ yi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko sëñ Tuubaa dañoo toppal sëñ Tuubaa sëñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fa njariñ jox ko ca toppul ndigal kon loolu tamit mag ñi bi am sëñ Tuubaa loolu rek lañ ko amee waaw kem li nga defal nag sëb sëriñ am nañu toll ci ay njariñ kem li nga defal sëb sëriñ am nañu toll ci ay njariñ mag ñi kem li ñu defal sëñ Tuubaa rek la la sëñ Tuubaa fay loo defalul nag sëb sëriñ boo ko bëggee doo ko am sëñ Bay Jaxate nee na kem li nga defal ci ab sëb sëriñ am lañu toll ci ay njariñ loo defalul nag sëb sëriñ soo ko bëggee doo ko am loolu it la mag ñi nekk woon mag ñi tamit taalibe yi suñu borom joxoon ñoom daawuñu werante ak ñoom daawuñu xuloo ak ñoom lan leen daan jubale moo ci yàlla la sëñ Bay Jaxate woon nag sëriñ buy xuloo kum murit dub sëriñ sëriñ day defar am murit baa mu baax murit buy xuloo kub sëriñ nag jubul ca kam yow mënoo koo jubal far ko baax sëriñ buy xuloo kub murit dub sëriñ dégg nga sëriñ day defar am murit baa mu baax murit buy xuloo kub sëriñ nag jubul ca kam yow mënoo koo jubal far ko baax loolu sëriñ Bay Jaxate waxoon kon nga xam ne kenn ku ci nekk nag am nga rôle booy suyee kon ñoom loolu bokkoon na ci nga laaj nag lu am solo mooy lenn ci dénkaane yoo xam ne sëñ Tuubaa dénkoon na ko sëñ Omar xam nga sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dénkoon na sëñ Omar rek maanaam bayit yooyu nga doon wax léegi muy laa tuusiran maanaam bayit yi mi ngi tàmbalee ci yuqaatibu baadu ashaabihi Omar Diop ma allahu anhu kullahu maa ngi wàqante kenn ci samay saxaaba ñu di ko tuddee Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu maa ngi ñaan man Ahmadou Bamba yàlla na ko yàlla faral bépp bàkkaar ak mokku njabootam
yuqaatibu baadu asaabi Omar Diop maa allahu anhu kulla xoob mooy bépp bàkkaar daana ko laa tuusran yaa saaxibi xawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka na ko bul boyal sa bakkan yow Sëñ Omar jëme ko ci àdduna dégg nga wa nafsa mooy sa bakkan bii daal bu ko boyal jëme ko ci àdduna ak mi àdduna di feeñal xam nga dénkaana li lool ñu ne benn tamxar la woon tamxarit jot Sëñ Omar ci boppam toog